Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Bon, je m'appelle Safia Tousso Diallo. Salam alaikum. Je suis Hassan Baye. Madame Ndiaye, code si Madame Ndiaye. Man Alié nañ may wax. Man dama jàpp ni que Mbathio Ndiaye ci li ma dégg nee nañ daf ko defoon photo bi pour pour copain am pour envoyer ko copain am mais dama jàpp ni même bu fekkee sa copain la ak lum la jaral yenn yi waroon na ko jombalee boppam. photo yére yooyu moom mu soloon waru ko woon def franchement man rafetlu ma ko. waaw Mbathio de lu mu def rafetul de juddoo Sénégal di jiyee yoo xam te lu amee ñaaw. entre jigéen ak jigéen man gis naa photo yi mais lu ko waaw moom liñ ko waxal noonu yàlla rek moo xam ndax dëgg la wala du dëgg. man dama jàpp ni loolu bës la ci doon wut gis nga fi mu mujj ñëw na dugg na ci réseaux sociaux yi mu ngi ci internet bi fépp foo dugg moom mooy def. ak si bëgg bës moom mu ne mën a foofu moom du mu sori ñoo xam ne du la jaral nga yëkkati sa bopp ne bëgg ngaa bëgg bës kon da nga bëgg siiw. ah même fekkoon dëgg la sax mais war nañ ko sàngu sutura dafa ñaaw mais nga jël ay photo doomu jàmbur daal di publier noonu ci internet bi lu ñaaw lu nekk ñox ko ci moom dafa ñaaw waaye àdduna mag moom ndegam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo amoon ay noon kon ku baax ku ne am nga noonu. nekkul lu ma rafetu quoi parce que jigéen yàlla moo ko cëral te jigéen ku nekk da nga war a xam sa bopp xam yow yaay kan yaa ngi dégg mais lii ñu wane nii ci vidéo bi même bul dara da nga war a calculer ëllëg yow lan nga war doon ci réew mi ku nekk da nga war a xam yow yaay kan xam li ngay représenté ci réew mi ëllëg lii moom rafetlu ma quoi vraiment. xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg parce que nit vie privée am la su dee liñ ko ci waxal loolu moo nekk moom def na erreur parce que nit ki waroo def sa photo intimité nga di ko yónnee. bës bu salte la lii pour man nit ki warul xalaat sa bësu awra kenn du ko lii du secret la dafa ñaaw daal nit ki nga xam ne dañ ne la yow soo tëjoo sa biir néeg ak sa jëkkër sa fayal laam waxatumal naa ngay jël sa awra di ko wutee buzz. ñooñu duñu ay nit ñu baax ndax yow nga jël photo jàmbur def ko ci internet di wax su doomu jàmbur te yow sa doom boo demee sa doom mi ngi def lu gën a ñaaw loolu nga di ko nëbbal du dëgg mais nga jël ay photo jàmbur doomu jàmbur def ko ci internet bu doon sa doom doo ko def dafa ñaaw dafa rafet. non ki nga xam ne moo ko dugal moom li ma xam ci moom mooy lii mu def nii waru ko def parce que ni ku nekk da nga war a suturaal jigéen teral jigéen parce que ni ku nekk jigéen nga xool comme sa yaay. même bu gisoon lii war ko dugal nii ci dëkk bi nii yàq deru Mbathio bi nii comme ça waaw wax dëgg yàlla man rafetlu ma ku ko dugal lii mu def nii quoi vraiment rafetlu ma ko. dégg ñu dugal vidéo yi mooy moom moo ko def ñu tax ñu dugal ko bu ko defoon duñ ko dugal duñ ko dugal. nga xam ne moo jël photo yi dugal ko ci internet maa ngi koy wax ne su ma nee yàq na àddinaam ba pare yàqal na ko ba pare na jéggalu tuub te lii mu def nii. suñu borom sax da ko ciy topp même su ko ci Mbathio toppul ndax suñu borom nee na sutura bañ na ko ba ne soo gisee ñaar nit ñuy njaaloo demal ba beneen koñ nga wut ay témoins waxatuma laa ne yow ngay génne di wane preuve soxlawuñu yi. man en tant que jigéen li may conseiller Mbathio Ndiaye dama koy conseiller pour mu gën a defarwaat pour mu gën a xamaat moom mooy kan parce que jigéen la elle est appelée à être mère demain dafa war a am ay doom war a am njaboot parce que. am na sax ci danseuses yi du moins am na koo xamante ne si léegi elle est mariée mais yàggul dara ñu ngi jël ay photos avant di ko dugalaat ci net bi loolu imaginer doomam màgg gis loolu naan sama yaay lii la fi nekkee woon donc doomam ak nu mu mën a toll ci réew mi valeur sincèrement donc man dama koy conseiller mu gën a xamaat boppam gën a defaruwaat te xam ne jigéen la xool dimbali fameem parce que li yëpp fameem ñoo koy kii. Mbathio ne ko loo gis ak àddina la dessin bi moom mënta ñàkk parce que marqué na ba pare mais àddina la na muñ rek na muñ te tamit fépp lu muy def na ci calculer moom ëllëg njaboot man waxuma man suñ ne ëllëg nit ñi wala ëllëg après histoire reviendra man gëwuma yooyu ëllëg njaboot doom day jamono ji daal jigéen ñu bëri ñoo ngi yoreel seen njaboot ak moom seeni doom nañu calculer ne du ñun rek après suñuy doom yi ñëw te ñun suñu yaay yi defuñu woon ñu loolu ba ñu màgg tey ba toll nañu toll war nañ ko bañ man ba ma ko gisee dama jooy
je te le jure que dama jooy. Mbathio Gueye li ma koon conseillé instant yi moom deram gi dafa yàqu si dëkk bi moom deram dafa yàqu si dëkk bi boo jëndee solo yi moom la nga moom ngay dégg Mbathio moom booy liir moom ngay dégg boo toogee du seetaan journal Mbathio ngay dégg démb rek maa santé di tey débat ñu siy wax kon nag man Mbathio moom li ma koy conseillé moom mu xoolaat boppam bu baax yi muy def dafa rafatul lii bu amaatee si dëkk Mbathio moom sama bu amaatee Mbathio moom instant yi nii kon ñi di rey ay nit nii Mbathio loolu lañ ko war a def xam rek jël rey ko benn yoon dafa rafatul sama àddina man. non su ma koy conseillé moom li ma koy conseillé rek mooy bu fekkente ne moom lii ñu wax nii moom moo ko def mu jël ci lii nii ay mesures jéem a ñëw tuub ci devant sénégalais yëpp xam ne moom carrément moo juum mu dum ëllëg mu bañati koo dal. moom mu jéem a muñ rek moom mi affaire bi dal man xaw ma ko sax dama koy gis si télé yi noonu rek laa koy gis na jéem a muñ rek xam ne àdduna moom wax bu ñaaw yàgg na fi ñëpp nañuy waxal amul kuñ dul waxal ku baax ku ne waxal nañ la si àdduna waaw ndegam le prophète Seydina Mohamed nañu bàyyiwuñu sëriñ yu baax yi ku baax ku ne am nga noonu si àdduna waaw. bu ma sañoon loolu yoon da ko fiy jëlee parce que loolu c'est pas normalement média bi si boppam dañoo war a wut loo xamante ni si maanaam ci réew mi mais pas ci ay jet-setteurs ay Mbathio ay wéykat du n'importe quoi di jël vie privée jàmbur di ko dévoiler tamit ci internet bi ça aussi c'est pas joli. mais pas di jël ay ñi nga xam ne dañoo bëgg buzz rek di def photo nu du n'importe quoi di ko jël di ko dugal ci net bi ñoom sax man je peux dire que loolu defu leen dara. waaw état moom li ma ci wax ci sama xalaat bu gàtt mooy lii nii am nii war nañ ci ma jël ay matuwaay yi nga xamante ne carrément képp kuñ gis ñu def li nga xamante ne du yoon li nga xamante day yàq te bu ko xale gisee war koo yàq parce que xale mooy nekk dara ëllëg ci réew mi bu fekkee xale moo ko def bu fekkee mag moo ko def ñu teg ko ci ay cours yi nga xamante ne lii dootu ko def. lii du Mbathio am na ñu ko njëkkoon def ñuy wax ñu sedd kon Mbathio kese commencé koo fi am na ñu ko njëkkoon def du Mbathio kese ñu li waaye suñu réew bi war nañ ko xoolaat jamono yi boo xoolee xale yi juddu léegi boo xoolee mën nañ ko see xool xale yi génération bi xale yi jànk mën nañ xool nii mën nañ awee fii yàq seen jàng di jaay seen bopp lu nekk pour xaalis te boo xoolee boo dee almadi bii rek yenn heure rek boo xoolee ay xale yu ndaw ngay gis te war a dem toog seen kër yaay jàppale seen yaay dañuy taxaw di jaay seen bopp. Youssou Ndour ñaa judd fekk ko fi kon dañuy war a topp si ginnaaw Youssou Ndour ko Youssou Ndour lu mu mel dañ topp si loolu ku topp si moom ray si moom toppee si Youssou Ndour lii rek la lay indi. waaw dafa rafetul waaye nag adduna moom nii rek la ndegam yonente bi moo amoon ay noonu ko amul noonu baaxoo dafa ñaaw trop waaw ndax moom am na yaay ndax moom dafa am yaay du dëgg am famille am ay mag am ay rak ñu dem def ko loolu ñaaw na trop ñaaw na ba si kanamu yàlla moom. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24h/24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.